yow borom leeri tay ma yàlla sëñ bu mag bi li nga xam lépp ci nga neel yu mu foogul may gu may dool yaay ngërëm di ma yaatal di ma leeral di may bégal di ma baaxal. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkeb Serigne Touba fas yéene liggéey Serigne Touba. kon mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci seen naafileeg bis bi te jukkee ko ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké bii di Xurratul Xayni. ci fàttali tey la guddik fukk ak juróom ñeenteel gi naafileeg bis bi juróom benn rakka lay doon. rakka bu ci ne nga jàng ca fatiha benn yoon ak xul huwallahu ahad juróom ñaari yoon. Serigne Souhaïbou Mbacké wax na ci Xurratul Xayni bi ni képp koo xam def na julli gi ak payam moo di àjjana. te ku ko def yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal te bu ñaanee aajoom yàlla dana ko fajal te saytaane dana koy daw ba fawwu te dana deeyaale ak ngëm te kuréel bay njëkk a tàbbi aljanna ca lay bokk bu ëllëgee. kon mbokk yi julli gu am solo ngi nii maa ngi sàkku ci yow ñaan ginnaaw ba nga ko defee jërë ngeen jëf. yow borom leeri tay ma yàlla sëñ bu mag bi li nga xam lépp ci nga ne